Assalamualaikum. Mbokk yi ak xarit yi, maa ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant ci seenu teewlu. Gannaaw sunu waxtaan wu mujj nga xam ne ñu ngi ko defoon ci nasaraan, mu doon waxtaan ak ñenn ci sama ay xarit, rawatina kenn ci samay mag, woon ma que wax ji gënoon na baax bu fekkente ni tomb yi ñu waxtaane woon dañ leen tàggale bu nekk bañ a boole tomb yépp. Boko setlo ci waxtaan wala muju ñu ngi waxtaanon ci ñetti tombe, ben tombe mo jëmon ci li ñu tuddé déconfinement bi fi te président Macron décidé ko né le 11 mai lay commencé. Ba paré ñu waxon ci ñaari thème yi nga xamné dafa concerner Sénégal, muy bi ñëk moy 12 milliards 500 millions yi nga xamné président de la République daf ko jaglél doomi Sénégal yi né biti réew, ak préoccupation yité bi nga xamné doomi Sénégal yi né biti réew yité wonañu ko delo seeni mbokk réew ma te gouvernement bi ne loolu du mën a antu. Léegi nag laaj bi moo doon est ce que duñu mën a tàggali tomb yooyu def ko bu ci nekk ñu dindi ko def ko à part, bu ko defee ñu indi ko itam ci kalima yu wolof nga xam ne moom la nit ñi gën a dégg. Amuma ci benn jafe-jafe ci def ko waaw, parce que itam ñi ngay waxtaanal ñoom ñooy lay poser ay questions, wax la li nga xam ne noonu la ñu bëgg nga doxalee ak ñoom. Waaw, gannaaw lii lu demande bu bees la, ñu wuyu ci ñu tontu ci wax ci li nga xam ne mooy suñu xalaat, gën a leeral sax tomb boobu nga xam ne moo jëm ci way dawdu yi nga xam ne ci biti réew la ñu génnee àddina ñu war leen a delloo. Ñooñu nag boo ko seetee gouvernement bi daf si daf leen xàjjali daf leen ñaari catégorie, ñi nga xam ne COVID bi moo leen yóbbu ak ñi nga xam ne feebar beneen la budul COVID bi moo leen jël. Te ci jamono yi ñu toll nii mu nekk nag situation bu xaw a jafe dèjà pour mën a ràññee yooyu ñooñu ñëpp. Mais boo ko seetee ci li ñu tuddee certificat genre de mort, moom nit bu génnee àddina këyit bi wax ne diw génn na àddina bés sàngam ci waxtu sàngam, bari na dañ ciy def itam ne feebar xeet sàngam moo ko yóbbu. Yenn saa yi mun nañu bañ a tudd feebar bi sax, mais dinañu ne feebar buy wàlle la am déet. Yooyu ay temb la yoo ay tomb la yoo xam ne dafay nekk ci këyit gi. Waaw, gouvernement bi nag ci li mu wax moom dafa ni koo xam ne COVID bi moo la yóbbu COVID-19 muy coronavirus bi, kon d' accorduñu pour sa néew mën a dellu si. Loolu nag ministre de la Santé moo ko njëkk a génnee ci benn bataaxal topp ci doomi ndeyam membre gouvernement ministre des affaires étrangères nga xam ne mooy saytu lépp lu jëm ci doomi réew mi ñu ne ci biti réew, daal di ko faylu ci boobu le kaddu maanaam dëggal baat yooyu. léegi nag loolu daal di jur jaaxle ci mbokk yi ne fii ci biti réew, parce que boo ko xoolee doomi Sénégal yi ëpp yi ne biti réew ku nekk ci ñun boo sañoon bu sa bés jotee ñu delloo si la rob la, kii ca Kayor, kële ca Bawal, kële ca Sine, kële ca Saloum, kii ca Ndakaaru wala feneen. Ku nekk maanaam fa nga cosaanoo wala nga am fa yaakaar ne fii buñ la fi dencee di nga tàlli, ku nekk si ñun loolu nga bëgg. Man day en tout cas sa fait tey ji ren ji fanweeri at ak benn bi mooy fanweeri at ak ñaareel sax ñu may fal ci ay njiitu association naka jekk dañu mos a am ay nu mu tuddati ay assurance yu ñuy jël pour mbokk yi ku ci wàññiku rek ñu mën a fexe nu ñu laa delloo dëkk ba. Lu dul ñi nga xam ne ñoom ci seen coobarey bopp ñoom ñoo tànn ngir ñu denc leen fii, parce que ñooñu itam bari nañu bari ci sunu mbokk sénégalais yu bari fii lañ leen di denc. Li ko waral itam bari na, ñii seen tànneef la, parce que seen i doom fii lañu ne, seen sët ne fi, ñenn ñi jege ñi am na lu xew si seen biiri kër ba nga xam ne ñoom ñoo tànn ne nañ leen fi denc. Bari na lool ñi nga xam ne at bu ne li ñu fiy denc si ay sénégalais yu génn àddina ñu di leen denc fii bari na, rawatina si sunu mbokk chrétienne. Waaw, moom moo ëpp bu ñuy wax dëgg rek, moom moo ëpp ci wàll boobu. Bu ñuy seet ñi nga xam ne itam dañuy sëy ak soit mbokku nasaraan yi fi nekk wala mbokku arabe yi ñu fi dajal wala yeneen xeet daje fi sëy fi jur fi ay doom, wala ñi nga xam ne kenn si seen njaboot daf leen jiitu, mun na doon sénégalais soxnaam njëkk koo dem mu denc ko fi, wala ay doomam njëkk koo dem mu denc leen fi, kooku dafay jafe nga ne da nga koy delloo réew mi te mu bàyyi fi ay doomam, kon foo ko jëmee ci ndeyam ak bàyyam moom mu bàyyi fi ñi nga xam ne ay njabootam lañu. Loolu itam ay problème la. Moo tax sujet bi daal li mu laaj
tombe bi limu laaj moy waxtane ko ci dal ñu sét ku nekk li nga xamné mom nga bëgg mais li nga xamné mom lañu wara gëna sét surtout moy est-ce que fièvre bi nga xamné bu jëlé nit muy coronavirus bi est-ce que bu jëlé nit fi ci biti réew est-ce que buñu yobbo néwam dëkk ba néw ba mëna yobale virus bi mëna ka wessaré dëkk ba yaakar na né bu tombe bobu léré wérénté du am xëccio du am xiro du am ngaayo du am kon président de la république ci bobu tombe lañ koy wo mu fexé lérlu ko parce que nak amna moyen yi en interne parce que amna ñu quand même ay professeurs émérites yu nekk Sénégal yo xamna ci problème virus war nañ ci mëna addu buñu woyé professeur Mboup wo ñeneen ñe nekk pasteur docteur Sall ak ñeneen ak Seydi professeur Seydi war nañu mëna prononcer wu ma ngi tudd ay tour rek ñoñu la sama tour di seen tour di sama xel mais ñakul yeneen borom yi xam xam yu xam dara ci walu épidémiologie ak genre pathologie bi ñu mën ci wax gindi chef de l'état pour taw li nga xamne mi ngi juk ñu mën ko dakk bu fekente ni deug fièvre bi nit ki bu génné adina comme niko ñu bari waxé fi ñu jot ci mu am itam yenn fakkat yu né Sénégal wax lool né nit ki bu génné adina virus bi nekkon ci bir yaramam ay waxtu lay dund gën nga bari ay fan kon bu fekente ni lool la dara waru la mëna justifier fi ñu tollu ni ñu né ku génn adina té coronavirus bi yobbu la do mëna ñibi ci Sénégal ca boba ku wañiku won tay hôpital principal wala le dantek wala fan wara jëm ca Kayor ca Bawol ca Fouta wala ca Casamance wala sax Sine wala Saloum danañ la yobbu kon boko sété ba ci biir lañuy bañ fi rek mom moy am fofu moy manam nit gaño ben bërepp ñu jëlé ko ci bërepp bobu yobbu ko ca benen bërepp dem denc ko parce que ki gaño fi ci corona ci fi ci biti rew ci coronavirus bu yegg ci Sénégal ben buntu rek lay duggé muy aéroport wala port bi wala yenn frontière yoy yep mën nañ ko xam dinañu xamné ki dina yegg ci be sangam ci point sangam bu frontière bi lay duggé koko état xamnako bu baaxa baax bu ko défé motax mané won na état bi gor gorlu pour man bu fekkenti ni problème bi bëgg nañ ko régler moy li ñëk moy chef de l'état renseigné wu ñi gëna xérañ ci domaine bi ñu léralal ko ko parce que li wouté nak suñu 13 jeune ya nekkon Chine difa jang du ben ñoñu ay nit la yu doon dox ak seeni tank virus bi mi ngi seen yaram seen bakkan nga doon noy seen yaram nga fonctionné buñu leen indi won mën nañ ko indal mais ñi gën adina ak condition yi ñu leen di conserver condition yi ñu leen di dencé deug buñu leen indé té nit ñi gaddu wuñu leen di leen woné fu nekk melni ay trophée melni ay coupe gagné wonu coupe nga xamné dañ lay jëlé aéroport yobbu la dem denc la motax ma né ñi leen ni wara denc sax gouvernement bi dafa wara former ben brigade bu spéciale brigade bo xamné dina ci def ay service de sécurité yu formé ben cordon pour mëna yobbu ñi mais aussi wa service d'hygiène ak nitu armée yi nga xamné tam nañu génie bi pour wajjal fañ leen di duggal kon yoyu gis nga ni mën nañu ko deug état bu ko bëggé mën nako organiser ba mu rafet ba nga xamné nit ku am covid bi buñ la indi won Sénégal donté né mën nga walé sax buñu jëlé précaution ya ca war buñ ko waxé fi famille mi né len bok légui ñun d'accord nañu pour séni néw ñew mais ci condition bi ak bëlé yaakar na ni famille bëgg sén néw ñew duñu laxas nonu rek sén mbokk indi ko dinañ ko wajjal ni ko gouvernement bi bëggé ñu défé ko nonu bu fi joggé bu yexé feulé itam fekk gouvernement bi tek brigade bi may suggéré ni en place brigade bi até téru nit ki ci aéroport ba wala fa muy duggé ci frontière bi point bu muy duggé hein muy dex muy jawu ji muy benen xétu muy gar mu jëlé ko fofu ñu yépp ko ci condition yi nga xamné ñom gouvernement bi préparé nañ ko ñu yobbu ko fa nga xamné fa la bëgg dem loolu itam boko sété mën nañu da fay cher mais nak bu len faté ni gouvernement bi dafa né da fay jënd fi ay bamel te jënd bamel fi dafa melni bay rek bay nga xamné mom lañuy joxe fofu rew mo fi ay bamel dañ koy loué jaay ñu ko dañ koy loué dañ lay loué bu nit ki gaño ngeen né dañ koy dañuy jënd bamel bi place bi muy teud pour fukki at pour ñaar fukki at ba lu ko gëna yag am nañu ay mbokk yu jitu yo xamné wessu na fanwer at biñ leen soulé ñu nga fañ leen soul ba tay ñoñu ñenn ci seeni njabot ñoy dem di yokkat bay bi
yok bay bi du yok ay fukki at say buñ ko mëne kenn ci doom yi dem def ko kenn ci mbokk yi dem def ko bur sen mbokk mom fa mu teud fa ba faawu té bari nañu fi lol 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 wa man ci sama liggéey lol dama koy féké tout temps at yu jot at bu jot da fay am ay sénégalais yu bari té buñu faté né itam sénégalais yi sen bop ñom xaarañu won gouvernement bi pour mu di len yobul seeni néw gouvernéw yi nga xamné gouvernement mo len daan jël moy fonctionnaires yu kawé yi nga xamné gouvernement bi len fi indi ay nit yu féwaron gouvernement bi indi len fi wala yenen kilifa wu diiné yek adé yi nga xamné gouvernement mo len fi daan indi wala nak deug deug ay sénégalais yu ñak yu yo xamné yoruñu amuñu mënuñu ba paré jaxaso wuñu ak sénégalais yi fi né parce que itam sénégalais yi fi né ñi ñuy topoto moy ñi jaxaso ak ñom di and ak ñom di liggéey ndok ndom di outandok ak ñom di sédok ñom banéx yak nakari ñoñu lu leen dal nga yek ko té lu leen yek laal ñi ci dess bu ko défé ñepp organisé wu taxawu wajalal leen délo leen fi ma tok ci sama walu liggéey gis na fi ay sénégalais yu bari yo xamanteni biñu génné adina nit ñi dañoo obligé tek jappalé leen yobul leen parce que kenn xamu leen won ñeneen ño xamné consulat bi mo leen di aider dañuy toucher consulat fegnaal né amna ben nit bu fi nek ben mbokk buñu yëgeul né dafa gañu té nit ñi xamuñu ko won bu ko défé buñ fi tok naan dañuy xaar ay nit ñi cotiser ñom yenn say ñu daf seen yité ñew itam taxaw mbokk momu ñu wajal ko délo ko réewma kon ñu gis né dal lo gis rek ni wolof di wax rek wat gal yi go nañ ci waxtaan rek li buñ ci waxtaané dañ ci mëna trouver solution mais mu baña ñu bañ fe nek téngal ñi di xëc ci jëmele na le ñi di xëc ci jëmele ne té gënul wax dëgg yalla li nga copper yi nga xamné mom lañuy wax né dañ ko yéné wa bi ci réew dëgg dëgg jëndé ko ay bamél kessé du xel voilà gënon na am jëriñ lool ñu créé won brigade bi malay wax ni brigade bi mëna doon par exemple ay nit yo xamné ci dañ leen di former spécialement pour que bu néwi yexé ñom ñu débarqué leen ci avion bi ñi nek aéroport déjà ñu target leen mu nek ben équipe bu fay nek bo xatal pour lolu la bu new yexé ñoom ñu mën ko débarquer parce que xamna ñu newi di ñëwé ci fret la ñuy ñëwé amul ben new buy tok ci avion bi melni ku tukki ben aladje wala ayde buy tukki dedet ci bir feulé conteneur yi nga xamné ay conteneuru fret la ci lañ leen di duggal bañ ñen ko bu newi yexé ci zone fret nga leen di jëlé kon bobu situation xamnañu nu muy doxé yag nañ ko dundul lo ay wéso ay fukki at wala ñu ngi koy dundu depuis ay ati at xamnañu bu baax nu muy doxé fi ci réew mi nañu né ak ci réew ma bu fa néwi yexé li nga xamné dal mo fi nara bess té ma ngi ci ma ngi koy bamtu wat moy na gouvernement bi créé ben brigade bu créé ben brigade fofu brigade bi moy téru corps yi bu ñu yexé à l'aéroport wala fa ñuy duggé ci frontière ba ñu escorté ko par ay gendarme wala ay police voilà li nga xamné mom moy liñu mëna tuddé lu bess ci bi situation moy rek li nga xamné néw yi seen ñew dafa nara bari bu dé dafa am dafa nara bari parce que liñuy lim déjà ci ay néw yu fi am mi ngi bëgg bari daawu ñu ñëwé ndo non liñu nara ñëwondo mo nara doon lo xamné da fay metti pour émotionnellement nga mën ko supporter voilà nit ñoo xamné tamuñu won di gis ay néw yu yexé ndo par ben ben lañ daan gis yalla téré buñu suñu borom dimbali wul ñi parce que nak dañ waxanté deug ñi né biti réew ñom ñoo dëkk yi ñi né ci adina dafa bari yo xamné mbir mi ma nga fa wa mi ngi fi ci France mi ngi Italie mi ngi Espagne mi ngi États-Unis té dëkk yoy yépp amna yenn ci suñu ay mbokk yu ci wañiko ñen ñu ngi leen di denc déjà fi ñen ñi ñoo nga ñu gardé ci chambre froide di xaar lan le gouvernement bi décidé parce que ñoñu seeni mbokk dañoo taxaw ne tém ne dañoo bëgg seeni nit seeni néw delu dëkk ba voilà yoy yëpp nak lo ci gis rek waxtaan la ma ngi wowat gouvernement mu waxtaan ci li mu jël ne daf koy affecté ci alal pour jappelé way néw di dolé fi ci biti réew ak jappelé ñi nga xamné seeni mbokk dafa wañiku yaakar na né loolu mu prévoir nonu mën na ci prévoir prise en charge brigade bi li brigade bobu di wara coûté bu ko defé sax mën na doon ben brigade spéciale bo xamné dañ koy maintenir pour tout le temps bu amé néw buy dugg ci dëkk bi ñu mën ko escorter topoto ko yobbu ko liggéey bu bess la ben forme liggéey bu bess la bo xamné war na mëna am té loolu itam du yaq dara kon comme on dit à chaque à quelque chose malheureux bon fièvre bu bon bi ni xëccu bi mu indi ni jurna mais ci bu bess donc loolu aussi mën nañ ko xol ma di leen gërëm di leen sant ci déglu bi di rafetlu sunu ay jotay di ñaanat jamm wacc ci dëkk bi ñi nga xamné feew bi da leen yobbu yalla na leen yalla yërem
ñi nga xamné xew bi da leen laal yalla na leen yalla safara feug seen bop ñu delu seen jabot ñi nga xamné nak febr bi laal gu leen nañu respecter consigne yi nga xamné mom la fajj kat yi teural muy nañuy sorianto tok suñu ay kër kuy genn na doon faratalé tax genn fi mom ci dekk bi tire yow yi ku genn ci ay tapalé tay tonku wo ci li nga xamné mom lañ la wax ay daan mo la ci tek fi ñu dekk ci France amna sax ku ñu fi condamné ci wër yi ñu mujj wé astaghfirullah ayuba si lañu bele ñu genn ci ñenti wëru kasso ndax ñak wéyé ndigal yi nga xamné mom lañu teural kon mbok Sénégal ci condition yu xat yi nga xamné mom lañ fa nekké nit ñi wara ñoo gorgolu teunku ci li té xamné fagoro gën faju nañ leen fagoru bok bala ñu ñuy faj assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh jere jeuf. Thank you.